Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. nag jàmm ci Setsima TV wuy di abonné tey like ñu leen dindi l'information yi à temps réel ñu dikk ak yéen ci lu doy waar la nga xamante ne xew na foofee nga xamante ne moo di ca ñaani nag mu nga nekk ca département boobee nga xamante ne moo di Koumpentoum la fa xew nekk mbir mu doy waar gannaaw ngelaw la nga xamante ne am naag itam loolee nga xamante ne moo di melax ya mu àndaloon noonee la daal di duggee ci ab famille ba ñaar daal di cay ñàkk seen bakkan am itamit ñaar ñoo xam ne dañoo am ay blessé mbir mi nag mu nga xewee foofee nga xamante ne moo di ñaani nag itam mu nga nekk foofee nga xam ne moo di ca Koumpentoum selon les informations yi nga xamante ne moom la enquête ba daal di yëkkati kookee nga xamante ne daal mu ngi tudd Saliou Ndiaye asam tollu 42 ans moom itamit dafa mujjee ñàkk la nga xamante ne moo di bakkanam gannaaw moom ak ñooñee nga xamante ne ñoo di doomam ak jabaram ya nekkoon ca biir kër googu information ba nag mu nga tukkee foofee nga xamante ne moo di ca Seneweb ñu gis ni loolee nga xamante ne moo di famille boobu la leen daal di dal nekk na lu métti ndax itam ñoom ñooñee nga xamante ni seen papa mu nga tudd la nga xamante ne moo di Saliou Ndiaye melax ma daal moo daal di dugg seen biir kër ba mu duggee ca biir kër ga nag ca la daal di frappé bu baax a baax ñaari nit da cee ñàkk seen bakkanam mu nekk ko ke nga xam ni doomam la également turam di wuyoo ci tur woowee nga xamante ne moo di F Ndiaye ay atam toll ci 8 ans képp muy nekk mbir mu doy waar mbir mu métti gannaaw la nga xamante ne moo di melax yi fi jaar ak itam ngelaw loolee nga xamante ni ci taw bi ñu wees mu nekk ab taw bu métti boo xam ne daal ñoom daal di leen koy ñàkk seen bakkan sénégalais yu bare bari di leen masawu te itam di ñaan yàlla may leen xolum muñ mu nekk ñaar ñoo xamante ni daal actuellement ñu nga ca loxol docteur ngir ñu daal di saytu la nga xam ne moo jëm seen wàllu wér-gu-yaram waaye tam mu am ñaar ñoo xamante ni dañu ca daal di ñàkk seen bakkan muy lu métti ñu demaat ak yéen beneen information bu yëngal toile gannaaw lakk gu métti ga nga xamante ni moom Aby Ndour daal di na koy lakk la nga xamante ni moo di ab restaurant nag mu nga nekkoon fa nga xamante ni moo di Corniche Ouest ba nga xam ne mu nga nekk ca diwaanu Ndakaaru Njaay jël Diop mbiri nag daal di nay métti lool ci moom moomee nga xamante ni moo di Aby Ndour gannaaw ba mu installé la nga xamante ne moo di boobu de restaurant def ci nag ay millions yu bare bari moom moomee nga xamante ne moo di Aby Ndour mu daal di jël la nga xam ne mooy gérer ci mbir ya jëm wàllam matériel waaye tam lépp loo xamante ni dañ koy soxla ci boobu le restaurant moom Aby Ndour daal di na koy mettre en place tey say mu yeewu rek ab restaurant daal di lakk ba jeex tàkk muy naqar ak tis gu métti daal di dal ci kawam depuis boobu ak léegi ñu ngi koy soog a gisaat mu daal di ñëw ci visite ca loolee nga xamante ni moo di ca lieu ba daal di ñëw nag gis la nga xamante ni moo di dégâts matériel dafa daal di am ndax itam loolee nga xamante ni moo di lakk gooko ba ñu ko xoolee amul benn bagage boo xam ne des na ci boobu le restaurant maanaam daal dafa lakk ba jeex tàkk mbiri nag mu nga xew gannaaw ba 6 heures du matin daal di jotee ca la lakk ga daal di tàmbale moom Aby Ndour ñàkk na nag la nga xamante ne moo di millions ya nga xam ne defoon na ko ci projet boobee nga xamante ne mu nekk ab restaurant boo xam ne fa doon fréquenté daal di nay bari lool waaye itam la nga xamante ne moo di xaalis ba mu ca defoon bari lool ak matériel am lépp daal di àndandoo lakk ba jeex mu nga lakk ba jeex tàkk noonu lañ ko mën a gisee gannaaw yooyu les images yuy circulé mu ngay wane ni tamit foofee nga xamante ne fa la restaurant ba nekkoon benn bagage de sa tufa gannaaw génnuk àdduna kookee nga xamante ni moo di Djibril Dieye nag désormais ñu ngi ko yóbbu foofee nga xamante ni moom moo di ca cimetière ya nekk ca diwaanu Yoff lañu ko daal di denc gannaaw ba mu génnee àdduna mu nekkoon ku ràññeeku lool mu nekk nag revue du corps bu métti gannaaw loolee nga xamante ni moo nekk ca programme ba mu daan véhiculé foofee nga xamante ni moo di ca TFM naqar gu rëy daal moom lañ ci mën a gis gannaaw ña nga xamante ni ñoo di ay nattangom nekk foofee nga xamante ni moo di ca Télé Futurs Médias boobu ña ca jooy daal di bari lool ñàkk ga ñu ñàkk kookee nga xamante ni moo di Djibril Dieye nag da doon présenté émission boobee nga xamante ni moo di auto yi maanaam daal moo doon dem ci auto école yi di waxtaan ak nit yi ak itam garage yi moom mu nekkoon na ku ràññeeku lool ci boobu la émission ba tax na tey ba mu génnee àdduna ak léegi témoignage yi daal dinay bari lool à son égard nit ñaa ngi xam le ni daal nit ku baax la woon waaye tamit ay collègue am yi nga xam ne ñoo nekkoon foofee nga xamante ni ñoo ca TFM ñëw ci seen ak kattan ak seen man boole kook ak jooy yu métti foofee nga xamante ni moo di ca cimetière ya métti na daal ba yegg ca lool moom moomee nga xamante ni moo di Djibril gannaaw ba mu génnee àdduna ni ki arjuma ba la ñu génn ba léegi sénégalais yu bare bari ñu ngi koy jooy ba noppee guñu rawatina ay mbokkam benn fiyet boo xam ne atam mu ngi toll ci 13 ans képp mu nga dëkk ca diwaanu Parcelles Assainies ni ki 5 ba la ñu génn daal te la ñu ko daal di sàkk mu nekk ab xale bu ndaw a ndaw boo xam ne daal ñu ngi ko joxoon ka nga xamante ni moo di maamam gannaaw loolu nag ca lañ ko daal di sàkkoo néeg ba nga xamante ni fa la ko locataire ba daal di jël daal di koy def ak ñaawteef ñooy na waat ba yegg ca lool moom xale bi nga xamante ne atam mu ngi toll ci 13 ans képp ñu daal di koy sàkku ba yegg ci kawam daal di koy gaañ teg si
gannaaw bañ ko yóbboo ca loxol docteur ñu ngay xam le ni daal ok nga xamante ni moo def lu ni mel ñu ngi ko mettre en garde à vue guddi yi ñu toll mu daal di jàpp ab fiet boo xam ne atam tollul fenn mu daal di yàq àddunaam muy mbir mu doy waar mbir mu yéeme mu nga xewee foofee nga xamante ni moo di ca Parcelles Assainies enquête ba nag mu ngay wëyi ndax moom moomee nga xamante ni moo def boobu leen ñaawteef xale boobu actuellement mu nga nekkoon ca loxol procureur doy na waa daal ay yëgg ca lool ci xale bu ndaw bi nga xamante ni atam mu ngi toll ci 13 ans képp waa ji daal di yàq àddunaam ci ay 6 minutes waa ji nag mu ngay wuyoo ci tur woowee nga xamante ni moo di El Mendy daal moom lay daal di wuyoo gannaaw ba ñu ko tegee loxo ak léegi daal ñooñee nga xamante ni ñoo di famille xale bu jigéen ba ay njàqare képp lañ ca daal di àndal ndax xale ba moom moomee nga xamante ni moo def bi leen ñaawteef daf ko daal di gaañ gannaaw coowal Pape Cheikh Diallo loolee nga xamante ni yëngal na réewum Sénégal sénégalais yu bare bari foogoon ni ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak itam vingtaine de personnes di leen jox ab liberté loolu nag itam gannaaw ba coow lu jugee ku ca nekk di ca yëy yàbbi waaye itam kookee nga xamante ni moo yor tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye di wuyoo ci tur woowee nga xam ne moo di Saliou Dicko moom moomee nga xam ne dafa joxe la nga xam ne moo di appel maanaam daal ordonnance non liée moom Saliou Dicko mu mel ni foo tourné ci réewum Sénégal sénégalais yu bare bari ñu ngi tafaat photoom te itam di ko xam leen ni ko Saliou Dicko ci yoon rek la daal di nekk gannaaw ba coow lu jugee ak léegi Saliou Dicko nga cay def liggéey bu am solo nekk procureur de la république ba nga xam ne moo nekk foofee nga xam ne moo di ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye ndax itam bu nekkutoon moom actuellement nee na ñu libéré nañ ña nga xamante ni ñoo di Pape Cheikh Diallo ak itam lu toll ci vingtaine de personnes doy na waar ba yegg ca loolu noonu lañ ko daal di gisee gannaaw ñu bare bari ñu ngay affiché ki nga xamante ni moo di Saliou Dicko di ko jël naan ko ñu ngi lay apporter suñu soutien ñenn ñi naan ko du courage ñu koy xamal ni daal sénégalais yu bare bari ñu ngi ci ginnaawam ci yoonu dëgg wi nga xamante ni ci la nekk ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne lëmbe woon na réewum Sénégal ñu jàpp ci lu toll ci 71e personne yoo xamante ni daañu leen toppee la nga xamante ni moom moo di mbir yu homosexualité en même temps loolee nga xamante ni moo di transmise boobee nga xamante ni ñu ngi ko doon jàllale ci jàngoro joojee nga xamante ni moo di VIH sida ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di procureur Saliou Dicko daal sénégalais yu bare bari ñu nga yëkkati la nga xam ni moo di ay kàddu di ko jëmale ba noppi itam di ko félicité di ko ñaanal ñu bare bari posté waat photoom ndax itam ñu bare bari dañ doon dégg tur woowee nga xamante ni moo di procureur Saliou Dicko waaye musuñu woon gis la nga xam ni moo di photoom ñoo ngi soog a gis la nga xam ni moo di photoom sénégalais yu bare bari daal posté waat nañ ko ba noppi itam di ko ci defal ay affiche di ko soutenir ci loolee nga xamante ni moom lay avancé coowal borom ñaari tur yi Aïcha ñu tëjee ko ak loolee nga xamante ni moo di gàmm ga ñu jëm gàmm ak Tiwaawan ga ñu jëm tax na ñoom ñoo nga xamante ni ñoo yor organisation gàmm ga daal di wote woon ab point de presse si bile point de presse ñu ngay joxelaat waaye itam ñu ngay waxaatel nag jëm ca wàllum influenceurs yi waaye itam la nga xam ne moo jëm ci organisation wu boobule bés la boo xamante ni képp koo xam ne ab tiijaan nga yaa ngi koy waajal waaye ñoom ñoo nga xam ne ñoo nekk ca boobule organisation ñu ngay dànkaafuwaat ñi nga xamante ne ñoo di les influenceurs di xam le ni la nga xamante ni moom lañ war a génne mooy que ni burdu bi ak itam njàngam alxuraan mi nga xamante ni ñu ngi koy jàng foofee nga xamante ni moo di ca Tiwaawan xam ne loolee nga xam ne moo di gàmm nekkul ne ay berne kese ak itam kër ñi nga xam ne dañu faa jënd ay kër ba noppi itam ñëw di berne seeni gan ñu leen di génne ba noppi itam loolu tax moo am ab forkoroor bu yaatoo yaatu ci gàmm googu dankaafuwaat nañ ñu baree bari ci ñi nga xamante ni ñooy ñëw foofee nga xam ne moo di Tiwaawan ak ordre ya nga xam ne ñu ngi ko fay joxe mu mel ni ñoom ñoo nga xamante ni ñoo fare ci wet gu ni mel daal ñu ngay dankaafuwaat influenceurs yi waaye itam di dankaafuwaat képp koo xamante ni yaa ngi génne ay image jëmale ko ci lu jëm ci wàllu woowee nga xamante ni moo jëm ci gàmm gi na nekk image yoo xamante ni daal ku ko gis dina xam ne gàmmu la ñu woote nekk guddi ki nga xamante ni moo di sallallahu alayhi wa sallam di Seydina Muhammad nee nañ daal képp koo xam ne ñëw na fa la nga xam ne moo di sa yitte na jëm ca wàllum njàngam alxuraan bi burdu baak la fay xew moo leen doon gënal fuufu mu nekk kàddu yi nga xamante ni daal mënees nañ koo gënal ci ñi nga xamante ni ñoo yor organisation gàmm googee nga xam ne moo fas yéenee am foofee nga xam ne moo di ca Tiwaawan wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indi l'information yi à temps réel n'oublie pas ngeen di laal cloche de notification pour toute information di wàcc seen biir téléphone. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.